mu ne ma waxal bayit yooyu da nga dellu sa sago léegi su la de daaw yi ni saafara ma waas yi ni nga dëgëral ma aaw yi ni nag ma taf sa bopp yaa jëli sa rahmaan yow ki toggal ak yàlla ma wax ko rek sama doom bi toll ci jumaa ji moom tam mu yëkkati ko yëgowuñ moom mu yëkkati ko ci jumaa ji man ma yëkkati ko ma tëdd ci laal ak sama yaram daal di oyof ci laa duggee ci wanag bi ma jàpp rek ma julli ñaari rakka booba deseetuma dara lu may jox julli di ci saa si téléphone bi sonné sama soxna si jël ko mu ne sëñ bi laa soxla mu ne ko sëñ bi dafa tal boppam tey mu ne ko jëlal numéro bi sama chauffeur dem ci banque bi mu fekk muy 700 000 téeméeri junni ak ñeent fukki junni ma ne lii Mouhamed moo ma ko yónni bés bu nekk may dépense o ñaar fukki junni lekk ma ci dara benn weer bi jeexee dem ma jox ko xeet Seydina Mouhamed ci ëllëg sa keneen yónnee ma téeméeri junni 500 000 ci ëllëg sa noonu rek ba weer bi jeex bayit bi mënu ma ci téye sama bopp dafa mel ni fi ma toog rek la alhamdulilah ren teege naa Badar dara jotuma woor naa ba weer bi jeex li yëpp seen ñaan la am na ñu fi nekk bu ñu xamoon sama bakkan fi mu nekk dañ fay taxaw ba ñu xëy dee wala ñu wattu seen bakkan man ma dund ñoom ñu dee wallahi loolu am na ci mbooloo waaye sant naa leen sant gu wér ren dara jotuma yeggale naa ko ak jàmm bési Badar jottil naa waxu Seydina Muhammad li ci des man maa dul woon bëgg a ñëw rek yéen temps ma daal di laqatu maa ngi bëgg bés bu ma demee rek ngeen miin ko